nee na nit génn àddina nga jàng alquran ñaanal ko lu sax la ci sunna même bu dee am na ñu ko woyafal da ngay tiit sax man ma gis nit ku taxaw ne jàng qul huwa allahu ahad amul benn njëriñ ci am néew waaw kenn mus a gis lool jàng alquran nga ne amul njëriñ ci am néew loolu fa la xol bu lëndëm yam te yonent sallallahu alayhi wasallam balaa may yegg sax ci yonent bi jumhurul fuqaha min alxanafiya wal malikiya wal xanabila wa aksharu shafii boroom xam-xam yii nga xam ne ñooy ngënku lislaam ñoo doon yonent ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne jàng alquran jël yool ba may ko ku génn àddina day jot ca yool ba waaw benn waay bu taxaw fee rek kenn xamul fan la jóge ne loolu munta nekk moom mooy kan ak ci kan la jànge ba wax ne loolu mënul nekk te ngënk yi wax ne mën na nekk Abdullah ibnu Omar nee na yonent mooy wax Abdullah ibnu Omar saxaaba la doomu Sidna Omar waxul nee nañ de daf ne man maa dégg Abdullah Omar mooy wax sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ida maata ahadukum fala taxbisuhu wa asri'u bihi ila qabrihi wal yuqra inda ra'sihi bi fatihati alkitab wa inda rijlayhi bi xaatimati surati albaqara fi qabrihi wa fi riwaya bi fatihati albaqara badalan min alfatihati alkitab aw min fatihati alkitab Abdullah ibnu Omar nee na maa dégg yonent sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu neñu su ngeen amatee nit ku génn àddina bu leen ko tëj foofu fàtte ko fa nee na defar leen ko te jébbal ko boroomam mu ne waaye bu ngeen ko jébbalee boroomam ba noppi taxaw leen ci boppam jàngal ko fa fatihatul kitab waaw bu dul woon jëriñ dana ko fa jàng taxaw leen ci bopp ba jàngal ko fatihatul kitab taxaw ci tànk ya jàngal ko njeexantalu suuratul baqara mu ne am na riwaaya bu wax ne bi fatihatil baqara njëlbenu baqara ak mujj baqara taxaw ci bopp bi jàngal ko fa taxaw ci tànk yi jàngal ko fa waaw jàngal alquran néew bu amul woon benn njëriñ yonent dina wax lii saxaaba yi yow kay neel bu ma dee bu ma ko kenn jàngal rek loolu koy moo gën a yomb te képp kuñ dégg nga wax ko boo dee kenn waru la ko jàngal bu nit ñi amoon fu la ku gëm ne alquran jàngal ko nit du jot ci yool bi bu deewee kenn waru ko ñaanal nañ ko bàyyee noonu rek nee ne durarul muxtaar wa xaasiyatu ibnu abidin nee na def na benn buntu ci téeréem di ci tuddee buntu ba na mu tiitare buntu ba rek fii baabil xajji anil xayr mooy nga ajal nit mosu leen a gis nit kuy ajal nit màkk loolu am na wala déet loolu moom ñëpp nangu nañ ne sax na ci lislaam waaw ajal nit màkk lan la loolu lan la ajal nit màkk am na wooral nit am na yonent sallallahu alayhi wasallam waaye dikk ne ko sama baay dafa génn àddina te dafa amoon boru koor naka laay def est-ce que mën naa ko wooral mu ne ko ndax bu amoon bor bàyyi ko fi di nga ko fayal mu ne ko waaw naa ko fay kay bu ma ko amee mu ne ko kon koy wooral mu woor ko may ko yool bi waaw nit taxaw ne jàng alquran nga jël yool bi may ko aji dem mu ne amul njëriñ parce que nee na xul wallaahu ahad ba mu jeex ak ñaan amu ci allahu ahad ba mu jeex ak ñaan amu ci mais yow boo jàngee alquran ba pare lan ngay wax bu ñuy taj xatmu bi allahumma balligh thawaba ma qara'naahu wa barakata ma talawnaahu aw wa nuura ma talawnaahu min kitabika al azizi hadiyatan wasilatan wa rahmatan mutasilatan ila ruhi abdika yonent nee na ku jàng xarafu alquran ci yéen am nga fukki tiyaaba waaw mais yow boo jàngee alquran ji ba pare da nga naan sunu boroom yool bii ma am ci tiyaaba ji yool bii ma am ci njàng mi may naa ko diw yool bi may naa ko diw ñu ne non waroo mayee sa yool parce que wóoru la ndax di nga amaat leneen loo def yàlla nangu waaye yow nga xëy am junni saraxe ko daa wóor ndax suba di nga am beneen junni yow bu dee yow sag nay yegg na ci sa néew bi dem sax yéene woo ko aw yiw parce que da ngaa jàpp ne mënatoo defaat lu yàlla nangu yow kooku bu yaakaaree dara ci yow kóllëre ci ginnaawam xam nga ne kooku du nit waaw moo tax yooyu tegewul ci dara gënu ci metti souvent dañ koy mbubbale yonent ne yonent moo ko wax te loolu du dëgg yonent mosu ko wax
yonent dafa saxal ñu ñaanal néew alquran nee na ab néew mën nañ ko saraxeel ko togg ay ñam nga saraxeel ko mbaa nga jënd ay ñam saraxeel ko mbaa nga jël xaalis nga saraxeel ko ne yool man sama papa saraxeel naa ko 2 junni yii te yool ba da ko fay fekk nee na néew mën nañ ko ñaanal mën nga naafila sax yéene ko yool bi te da ko fay fekk mën nga ko umraal mais jëf ji du moom moo ko moom de yow tiyaaba ji nga am jëf ji yàlla moo ko moom yow tiyaaba ji nga ci am nga ne yàlla tiyaaba ji man may naa ko diw sa papa la sa xarit la sa doom la sa lune la nga ne man may naa ko diw yow sa yool nga ko may mais jaamu yàlla gi moom yàllaa ko moom nit kenn jullilu ko nit kenn wooralu ko nit kenn ajalu ko nit kenn umraalu ko yàlla nga ko defal mais tiyaaba ji nga ci am moom nga wax ne balligh sawaaba ma qaranaahu ila ruuhi fulaan voilà mooy yool bi may naa ko diw insha allah